أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سوف أطرح هذه المرة موضوعا في غاية الأهمية نظرا لتفشيه في مجتمعاتنا بشكل كبير، وهذا يحقق قول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما أخاف على أمتي عمل قوم لوط. هكذا اليوم نتحدث في موضوع عمل قوم لوط. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene waxtaan ak yéen tey ci li nga xam ne mooy xew-xewu jamono, te muy loo xam ne tamit yàgg na fi, te mooy li ñuy tuddee amalu qawmi Luut, wolof di ko wax ngóor jigéen. ñu fas yéene wax nag lan mooy ngóor jigéen ak lan mooy taarixam, lan moo koy sabab ak yan conséquence la mën a am ci njabootu ku nekk ci ñun. niki noonu tamit ñu fas yéene waxtaane yan àtte la ci lislaam indi ak lan lañ war a mën a def ngir musal ci suñ njaboot insha allah. muy loo xam ne kon lu fi yàgg la. buñ jëlee taarix bi gannaaw ba ñu waxee maanaa bi, liñ fas yéene waxtaane muy wàllu ngóor jigéen. mooy sëy boo xam ne day am diggante góor ak góor, muy loo xam ne contre nature lañ koy tuddee ci tubaab, muy loo xam ne lu wuuteeg lu ñu xam la, lu wuuteeg li tax yàlla bind góor ak jigéen. nga xam ne la muy sabab, la muy cause ci ay lor ci wàllu ka koy def ak kam koy seq ak bari na, waaye rawatina tamit la muy sabab ay lor ca maanaam société ba nga xam ne fa lay xewee. danañ ci ñëw insha allah. kañ la commencé? muy ci jamono yonent yàlla Luut alayhi salaam. benn yonent la ci yonent yi nga xam ne yàlla yónni woon na leen, nga xam ne ay nitam ñoom ñoo ko njëkk a def. alquran moo ñu ko wax: wa luutan iz qaala li qawmihi ataatuuna alfaaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Luut ci jamono boo xam ne man doon wax nitam ne di leen waar, di leen jàjj ngir ñu bàyyi pratique boobu ñuy def, te mooy wàllu ngóor jigéen. mu ne leen ndax da ngeen di indi ñaawteef boo xam ne yéen a ko njëkk a def ci mbindeef yi, te mooy innakum la taatuuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun musrifun. te maanaam mooy sëy gi ngeen di sëy ak góor di ca wut bànneex bàyyi fi jigéen ñi. ca dëgg-dëgg yéen daal ay nit ngeen ñoo xam ne ay nit yu yàqu ngeen, ay yàqkat ngeen. am na ay xadis yu bari yuy tegtale na tamit ne ci nit ñooñu la commencé, te inspiration ba ñu am pour def ko Iblis moo leen ca poussé. hakaza moom moo leen ko njëkk a jàngal. ku ñuy wax Abu Busayri mi ngi nettali na Iblis dafa dikkee nitu Luut ña, dafa ñëw soppaliku benn waxambaane bu rafet boo xam ne boo ko xoolee xaw naa jigéene tuuti, ma nga sol ay yëre yu rafet. nee na ba mu ñëwee nag daal di fexe ba dugganteeg nit ña, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, daal di leen di xiirtal ci boppam ne leen ngir ñu tëddee ko.
te góor la ñuy góor. ki nettali mu ne bu fekkoon dafa sàkku ci ñoom moom mu tëddee leen moom Iblis ci waxin nee na dañuy bañ, waaye dafa sàkku ci ñoom ñu dikkee ñu def ak moom ñaaw def googu, moom mu nekk jigéen gi ñoom ñu nekk góor yi. bañ ko defee nag mu yéem leen ngir bànneex bu ca Iblis dugal seytaane, mu daal di dem nag gisatuñ ko ba faw ñoom ñu dese nag pratique boobu ñoom waa nitu Luut ña di ko def. kon Iblis moom moo leen ko jàngal muy pratique boo xam ne nag balaa ñuy ñëw ci àtte yi nga xam ne moom la ci lislaam àtte te mooy yu tar la ci teg ngir bañ boo xam ne bañ na ko ndax ña ko njëkk a def rek te mooy nitu Luut ya boo xoolee mbugal ma leen yàlla mbugal, yàlla yàgg naa mbugal aw xeet woo xam ne lor nañ wala weddi nañ seen yonent ci façon mbugalin bu nekk, waaye mosuñoo gis façon mbugal boobu mu mbugal ko benn xeet te mooy fa ja'alna 'aaliyaha saafilaha comme ci alquran wa amtarna alayhim hijaratan min sijjin. yàlla dafa wëlbati suuf sa yëkkati suuf si ba nee nañ ñu nekkoon ci asamaan di dégg sabu ginaar yi ak biir yi nga xam ne mi nga am ci suuf, mu daal di koy wëlbati la féete woon kaw féete suuf, la féete woon suuf féete kaw, muy seen mbugal. ba mu paree yemu ci waaye mu taw ci ñoom ay xeer, yooyu yëpp ngir mbugal leen, ngir bañ gi nga xam ne bañ na ko jëf ji nga xam ne doon nañ ko def te mooy góor ak góor di sëy. hakaza bu weesoo loolu bëri na ay feebar yoo xam ne mën na cee jógee nga xam ne sax mënuñ koo lim ci benn jotaay, waaye ba ca gën a siiw mooy sida nga xam ne ñëpp xam nañ ko, nga xam ne kenn mënu koo wéral te ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu d'accord nañ ci ne li gën a gaaw a indi feebar boobu di sida, te li ëpp fa muy jógee tamit mooy ci wàllu góor jigéen. kon muy lu jar a bàyyi xel te loolu buñ koy wax mooy feebar yi nga xam ne da koy def rek ci yaramu ñi nga xam ne ñoo koy def, waaye feebar yi nga xam ne moom la ñuy def seen bakkan, seen conscience, ak feebar ya muy bàyyi ca société yi nga xam ne fa lay amee moo ëpp doole fuuf. ndax ñi ko yàlla nattoo ñu di ko def danañ dem ba ñoom daanaka sax dootuñ nekkati nit, fu ñu toll rek dafa mel ni seeni sentiment moo leen di guider, lu neex seen bakkan la ñuy def, fu ñu sentiree plaisir rek fa lañ koy wutee ci. te du yem foofu, dana leen xiir ci yeneen ñaawteef yu gën a bon yooyu, mooy di jëfandikoo drogue, di naan sàngara. ndax sàngara ku ne xam ne mooy umul xabaa'is, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, alxamru umul xabaa'is, mooy ndayu ñaawteef yi moom sàngara. te gëstukat yi nga xam ne gëstu nañ ci loolu dëppoo nañ ci ne ñoom li ëpp sax balaa ñuy def jëf jooju il faut ñu naan sàngara ba pare, wala ñu jëfandikoo drogue, wala yi nga xam ne xeetoo naag yu ni mel. kon bokk na ci li nga xam ne da leen di yóbbu ci melokaanu, da leen di jëlee ci melokaanu doomu aadama yóbbu leen ci melokaanu rab, animal, nga xam ne dootuñ nekkati ay nit. hakaza nga xam ne ku ci nekk balaa ngay am sax 40 ans commencé sa yaram commencé yàqu, nga commencé di yëg ay feebar yoo xam ne kenn mënu la ko nettal. te loolu kon yaakaar naa jaru ko. bokk na ci tamit conséquences yi nga xam ne dana ko indi ci suñu société, muy jigéen ñi nga xam ne yàlla nattoo na leen ñu am ay borom kër yuy jëfandikoo yu ni mel. danañ ci dem ba nga xam ne seeni borom kër dootuñ am ci ñoom xememteef, ba bànneex ba ñu soxla woon ñoom jigéen ñooñu dootuñ ko am. loolu mën leen a pousser ci ñu dem di mooy seeni borom kër wala di wutijee bànneex feneen
fudul ci góor gi nga xam ne moom la leen yàlla booleeg tamu lew leen te su boobaa kon loolu li tasaare infidélité la lay doon ci société te société boo xam ne góor jigéen tasaaroo na fa ak infidélité kenn xamul fan lañ jëm. danañ ci ñëw ci kanam ci danger boobu ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. bokk na ci tamit loolu mooy waral jigéen ñu bari di fi bàyyi góor ñi dem di sëy ak seen moroomi jigéen, lesbianisme tamit nga xam ne moo góor jigéen benn la. bokk na ci tamit conséquences yi muy indi néewal amum doom bi bu fekkee tamit góor ñi bàyyi nañ fi jigéen ñi di sëy seen biir, maazallah yal nañ ci yàlla musal sax ci kàddu gi wax ni ñu koy wax. loolu bokk na ci li nga xam ne kon dana tax njaboot dootul am te nag société la koy dundal mooy nit ñi di judd, mooy indi développement, mooy indi jëm kanam. bu loola amatul kon daanaka rek développement day taxaw te tamit day mel ni kon jeexteg àdduna day jege. niki noonu tamit jëf jooju muy wàllu góor jigéen bëri na loo xam ne dana ko def, maanaam bëri na ñoo xam ne mi ngi leen di sacrifier te defuñ ca dara, te mooy ñi nga xam ne yàlla nattoo na leen ñu di ko def, nga xam ne dootuñu nekkati sax nit. mën nañoo caa dugal ñoo xam ne seen yoon nekku ci, te mooy seeni mbokk yu leen jege, seeni doom yu mbokk, nga xam ne bu leen affaire bi dikkalee dootuñ ko muñati, mën nañ caa dugal ñoo xam ne bokkuñ ci, te ñooña mën nañ faa jaaree nekk ay góor jigéen comme ñoom. mooy xale yi nga xam ne ay innocent lañ dëkk ak ñoom, ak mbokk boole leen wala ak dëkkandoo, wala sax ci école yi ni nga xam ne yàlla nattoo na leen ñu di ko def, mën nañ caa dugalit yeneen élèves yi nga xam ne tamit seen yoon nekku ci. hakaza ak yu ni mel yi nga xam ne mooy sabab loolu mooy waral jeunes yi di ci dugg. bokk na ci ñàkk yar, maanaam ñàkk éducation boo xam ne éducation islamique bi nga xam ne waroon nañ koo toppatoo ñi nga xam ne ñooy yarkat yi ak wayjur yi, waroon nañ cee nàndal seeni doom ba ñu xam ko. niki noonu tamit ñu xam valeur éducation boobu, def ci ñoom éducation de base ba nga xam ne danañ xam lépp loo xam ne wuute naag nature doomu aadama, wala lépp loo xam ne wuute naag valeur l'islam ba ñu mën koo moytu. éducation boobu amatul, bokk na ci liy causé kon yombal xale yi ñuy jàdd yoon bay dugg ci yu ni mel. niki noonu tamit bokk na ci sabab yi ñàkk a orienté xale yu góor yi ak yu jigéen ñi, xamal leen lan mooy wàllu sëy, ak bi maanaam waxuñu sax niñ koy jàngal, niñ koy waxee naan dañ ko war a dugal ci école yi ak yooyu, ndax loolu moom musiba la. ndax dugal ko ci école yi mooy tasaare njaaloo ak tasaare lu bon. ay xale yu góor ak yu jigéen nga boole leen ñu toog benn place nga leen di wax ci yu ni mel, kooku mooy dem leen def lu leen neex. waaye ci biir famille lañ ko war a jàngee, ñu xamal leen ko, xamal leen nan lañ koy moytoo, xamal leen fan la daganee loolu am, te mooy ci sëy boo xam ne sëy bu wér la bu lislaam jàngale, boo xam ne ci farata si yàlla ak sunna si Muhammad lay amee comme niñ koy waxee. ñu xamal leen tamit ci lu dul loolu rek xaraam na nit def ko. xamal leen tamit képp koo xam ne def nga ko ci lu wuuteeg ci li ko ci anam bi ko yàlla diglee te mooy ci biir sëy, ñu xamal leen ban mbugal la la yàlla dencal ci àdduna, waaye ban mbugal la la yàlla dencal ci àllaaxira. loolu boo ko teelee dugal ci bopp xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi, mu teel koo xam ci jamono ba muy majeur, avant muy majeur sax ba baa muy majeur, kooku dana ko mën a moytu. ndax diggante boobu loo fa def rek day sax ci boppam, nga xam ne
fu mu mën di dem loolu day ànd ak moom. bokk na ci tamit hakaza ñàkk goo xam ne waajur yi ñu ngi koy ñàkk a contrôler seeni doom ci seeni jëfin ak seeni comportement, nga xam ne dañ leen di bàyyi rek ci seen liberté lu leen neex def. kooku tamit bokk na ci li nga xam ne moo leen di yóbbu ba ñuy dugg ci yu ni mel. waajur bu nekk waxuñ la nga nekk dictateur ci sa biir njaboot, waaye sa njaboot war nga di leen contrôler façon contrôler boo xam ne du leen jural fitna, du leen jural tamit rébellion, ñuy fetteerle wala ñu lay ragal wala yu mel noonu. waaye nga leen di bàyyi xel di waxtaan ak ñoom di leen yee, ndax yar baax na waaye yeete tamit baax na. buñ leen yaree ba pare yee leen, xamal leen lu baax ak lu bon, fexe tamit ñemeloo leen suñu bopp ba lépp loo xam ne gis nañ ko muy lu wuuteeg li ñu xamoon, ñu am fitu ñëw waxtaan ci ak ñun, waxtaan ci seen ak seeni waajur, laaj leen ci seen xalaat, nga xam ne danañ leen ci moytu mën a moytuloo liñ leen ci war a moytuloo. lu doy waar mu ne xam nga diine yi nga xam ne mi ngi ci Sénégal yëpp wala diine yi ñu xam muy yi am téere lu mel ni christianisme ak judaïsme ak l'islam, ñoom ñëpp dañoo àndandoo bañ loolu la di góor jigéen. waaye nee na démb ki nga xam ne mooy yilif église catholique bi mooy pape bi dafa taxaw publiquement daal ne góor jigéen yi dañoo am droit am famille comme ni ko ñëpp di amee. mu ne comme diine boobu nga xam ne bokk na ci diine yi ko doon xeex, nga xam ne seeni texte yëpp dafa contre lii di góor jigéen, moom mi leen jiite mu ñëw wax lu ni mel, kon loolu lu garaaw la, lu doy waar la. kon muy lu mat a bàyyi xel. kon sabab yi rek ci lañ nekkoon, kon na waajur yi fexe seeni doom ñeme leen, ñu leen di tamit lu ñu leen ñeme ak ñemeel seen bopp, bu mu tee tamit ñuy bàyyi xel seeni comportement lañ ci war a jubbanti ñu di ko jubbanti. ni ki noonu tamit bokk na ci li koy waral cofeel goo xam ne waajur war na ko am ci doom, nga xam ne loolu bu ko manqué rek mën na koo def muy koo xam ne proie lay doon pour ñi nga xam ne ñooy lobby yi nga xam ne ñooy def campagne ngir dugal nit ñi ci góor jigéen. kon yi nga xam ne moo koy sabab bëri na, bokk na ci tamit ñàkk a teqale xale yi ci place yi ñuy tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne xale yi bu ñu amee juróom-ñaari at na ngeen leen di digal ñuy julli, donte bu leen leen ci sonal. bu ñu amee fukki at te julli wuñ nag na ngeen leen ca dóor, waaye nag tamit na ngeen teqale seeni tëdduwaay, buñ bokkati fu ñuy tëdd. waaw boo xawlee sax xadis bi li ëpp ci liñ koy firee mooy góor ñi ak jigéen ñi, waaye moom deful sax distinction boobu, teqale fa ngeen di tëdd rek lañ wax. kon jamono bii góor ak jigéen dañ leen a war a teqale. bokk na ci tamit li nga xam ne moo koy indi mooy ci média yi. jamono bi nga xam ne média yi tasaaroo na, série yi bëri na, te série yi li ci ëpp mooy yi nga xam ne day pervertir njaboot gi, da leen dugal ci ak kàccoor, di leen jàngal yoo xam ne ci façon boo xam ne sax ñoom duñ ko yëg. yow mi nga xam ne mag nga sax xàmmee nga sax mën nañ laa dugal ci piège boobu, pervertir la ba def loolu loo xam ne bu fekkee sax xàmmee eggu fa. rawatina ne xale bi nga xam ne xamagul dara. kon nañuy contrôler suñu doom yi yan série lañ war a seetaan ak yan lañ warul seetaan, ba ci mike yi ñu seetaan sax. am na benn société bu fi nekk nga xam ne ñu bëri ci la ñuy abonné, kooku day teg, am na chaîne yoo xam ne dañuy teg ay mike, ay dessin animé yoo xam ne ay góor jigéen la ñuy jàngale foofu xale yi, te dessin animé ku ko wax xam ne xale yi rek ñoo koy seetaan, ñu leen ciy jàngal loolu, ñu màggaale ko. loolu kon jar na bàyyi xel. buñ fekkee dañuy bàyyi xale yi commande bi rek ñuy jàpp fu leen neex, bàyyi leen télé wala sax ñu toog ak ñoom ñun
ñun ñu toog ak ñoom di seetaan yenn série yi te xamuñ danger ba ca nekk, kooku lu mat a bàyyi xel. góor jigéen nag li muy doy doy waar bëggoon nañ cee gën a yaatal sax, waaye temps bi léegi mu jeex, moo tax ñu ñëw rek ci àtte yi nga xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jëlee ko ci alquran. bokk na ci xadis yooyu: wa laana allahu man amila amala qawmi luut, wa laana allahu man amila amala qawmi luut. mu wax ko ñetti yoon ne yàlla na yàlla rëbb ki nga xam ne day def jëfu ngóor jigéen, yàlla na ko yàlla rëbb. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na leen rëbb. kon képp koo xam ne yaa ngi koy def ba ilaa yawmil ba's, ba baa ñuy dekk, yàlla rëbb yonent bu rëbb googu yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla mi ngi ci yow. wax na ci beneen xadis ne askan woo xam ne jëfu xawmi Luut bari na fa, ne ne yàlla day génnee loxoom ci ñoom, dootu leen faaleeti. waa alkane bu nekk nag mën na leen a dal. yàlla ku mu génne loxoom ci yow lu ne mën na laa dal. nee na alkane mën naa jógee fu nekk rek dal leen ñoom ñooñu. wax na ci beneen xadis ne képp koo xam ne fekk ngeen ko muy jëfu ngóor jigéen, na ngeen rey ka koy def ak kam koy def, ñoom ñaar ñëpp na ngeen leen rey. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ngeen fekk mu koy def na ngeen leen rey. kon loolu lañ indi woon ci mawdu boobu. imam ñëw na, xam naa incha allah buñ amee beneen temps ci beneen jëmmi jamono ñu gën ko yaatal incha allah. in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.